بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على الهادي البصير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإسلام الله سبحانه قد عرف نقائص الإنسان ومواضع ضعف فيه ولأن الهوى والشيطان قد يجره إلى ارتكاب المعاصي يقول سبحانه ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى ويقول أيضا وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ومن هنا فالله سبحانه الرحيم بعباده قد أعطى للإنسان فرصة ووسيلة لتدارك تلك النقائص والحفوات والصلات التي قد تطرأ على الإنسان ألا وهي التوبة وتهنئة تخلي عن سائر الذنوب والمعاصي والندم على كل ذنب سالف والعزم على عدم العودة إلى الذنب في مقتل الأمر ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم المستغفر من الذنب وهو مقيم عليه كالمستهزئ بربه وتوبة لها أهمية كبيرة في حياة المسلم لأنها إقرار بالعبودية واعتراف أيضا بقدرته وقوته سبحانه ولهذا فالله سبحانه قد وعد ليس فقط بالمغفرة لمن تاب بل أيضا بالرحمة النجاح الدنيوي والأخروي يقول سبحانه يا قوم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعلكم جنات ويجعلكم أنهارا ويقول أيضا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار إخوة الإسلام أكثروا من الاستغفار والتوبة إلى الغفور الرحيم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة ويقول سبحانه وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون ربنا إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم ginaaw ban salay yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di balu ak ñepp di bal ak ñepp ñaan suñu borom mi nga xane moy borom yeureumane te borom mu jéggel mboone yeureum mu boñu yeureum te borom mu jéggel ginaaw lolu nak ñu ci talal suñu loxo di ñaan suñu borom mi nga xane moy borom sante moy man cheikh mamadou moutakha bi nga xane mo fi nekkal serigne touba ak mboolang jëbëtu serigne touba gep suñu borom may leen katan ak wër ak tan go xamne danañ mëna taxawu liggéey ak yene ji nga xamne mom la Serigne Touba amone ci l'islam ñu mën ko def nu ko wéssé ñott té dajé ci ngeerum suñu borom tay ko ñom képp ko xamne itam l'islam mëna taxa jog té moy sa itté yalla na suñu borom def ko jox katan jox la ak man ak tan ba lepp lo xamne yene nga ko defal l'islam nga def ko di ko wéssé ñott ak ñang ko adal ñepp té dajé ci ngeerum suñu borom ginaaw lolu nak ñi ngi doon ci nafar bi nga xamne mom lañu bokku nafar bok gi nga xamne mom lañ bok di fatalikou wat ñu ngi taxaw ci ne doomu adama julle rawati na ab julit warna waxtu wu ne leg leg mu tok setlu wat bopam mom ndax mi ngi fi mu wara nek wala nekul fi mu wara nek bu ca yap na bu setlo bopam ben mu gis ne mi ngi fi mu wara nek lola nak lam ko wara yoblu moy lam ko fam ko wara jeme moy sant suñu borom ngir xamne moko dimbele ba ma meuna nek fi mu nek bu fekke nekul fi mu wara nek nak mu jéggelu suñu borom delu wat ñaan ngir mu saxal ko ci fi mu sax nek ci lim bora nek lolou nak motax ginaaw bi nga xene xamnañ ne set ku setlu ku ne tay gis moy ga gis na yaangi fi nga wara nek wala ñak nek fi nga wara nek kon te yaakaar na tollu nañ ci jamono jo xamne do julit bu ne wara do adama ju nek war nay setlu bopam ndax mi ngi fi wara nek wala wara nekul fi wara nek ndax xamnañ ne musiba yi nga xane moy am ak xew yep day suñ borom mo xamalon nañ ne dar andi wuko fi luddul den ndax suñ borom amul du yeureumane ak yiw mom rek eumbal do adam yi nek la am yi tam kon nak lu xew lu wessu lo xamne do nutu yiw lo xamne genn li nga xam moy li do adam di nopal do adam na xamne do adam moko yubbe bopam te suñ borom xam lañu ne xamal nañu ne day di ngeen di def day bari na lool ci lo xamne du yoon wa banon na leen ci top nak waye duma leen ci top neena ndax bu boko defone day bu fekkone ma ngi li nga xamne yeen ngi koy def ta du waru len ko def neena kon du bayyi kenn ci do ben do ma ci kaw suuf ndax
togn yi bari na xew yi bari na di nga xamne itam mo nu yobbi musibe yi bari na kon nak li nga xane mo nu ci dimbulé moy nañ tuub delu wat ci suñu borom ba xamal nañu ne tuub de mom reey na ci mom reey go xamne kep ko xamne yang koy def du yam ci jéggel la ba waye dalay defal tawfiq aduna ak tawfiq alakhirah kon nak lolou don lu reey ci mom ndax tuub liko tax reey reyay bobu modi ne tuub day tekki ne yow kat nangu nga ne suñ borom moy sa borom xam nga ne itam amna ku lu ëpp doole am nga am xam nga itam amna ku lu ëpp katan lolé nga nangul suñ borom nak mo borom boko defalé mu jéggel lepp doole nga xamne mom nga defon du yam ci lolé waye dalay defaral sa aduna defaral sa alakhirah kon tuub bu doon lo xamne am lu mata bayyi xel yonnati bi sallallahu alayhi wasallam nak dañu xamal ni tuub de du ne tuub na rek yam ci waye day tekki lim wara tekki moy lepp lo xamne defon nga ko ci lo xamne donut yon dang ko wara bayyi te fess yene am yene do ca delu wat mukk ta reccu itam li tax nga defon ko te fess yene sa duddu gi li ci dess doto ko defat lola nak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam xamal lo nañ ne kep ko xamne ya nga wax ne man day damay tuub ba nopi te tuub goge day melni la nga tuubo ci delu wat tay wala nga delu wat ci suba melni dangay don ko xamne suñu borom teggo ko fi ko tek bayiwoko xel itam ni nga wara bayyi ndax ko xamne def nga lo xamne waroko def ba taxaw ci kanam jeggul wax ko ne ko dootu boko def bañer bi ko wadi ko defat day benni lola kon ka nga don waxal fa ko wara tek teggo ko fa ba taxna yunus bi sallallahu alayhi wasallam du xamne kep ko xamne jeggul da wax ni jeggna ci bakkar bu nopi nek ci bak delu wat ci bakkar ba wala taxut mu genn ci bakkar ba neena day fa ko xamne dafa doya dal borom wala dafa ben dafa xeb boromam wala dafa xane day melni kuy nakaral suñu borom lolou nak yalla ñu ci suñu borom jigeel ba do ag fofu mukk ba lepp lo xamne jeglu nañ ko wala tuub nañ ñeen suñu borom dimbalel ci katanam ak manam ba duñ ci delu wat lolé nak man na sax amne xam nañ ne doomu adama mom munta mat fawu leg leg mu delu wat ci lo xamne tuubu nako waye nak bu tuubé itam suñu borom dana ko jéggal ndax amna yonent bi hadith bu xamne dafa wax né do ma ngi di jo xamne dafa tuub suñu borom jéggal ko mu defaat loola jéggul wat suñu borom ndax na né batay xam na né suñu borom nek ci kawam xam na né amna katan ci mom xam na né man na am lu ci mom bam ko défé suñu borom dako jéggal mu defaat ko benen nit ay yoon yoon bu mujju suñu borom wax ko wax né ki dé comme mi ngi nangou né maye boromam di xam lim def té lim def téguul fim wara tégué dima djéggulu bu ko dara kon mu melni tuub dafa don lo xamni lu am xet solo la lu mata bayyi xet kon melni nak tolo tollu ci jabanu jo xamne yaakar na ne tuub lu wat ci suñu borom xamal ne ko ya man ci ñun ya sañ ci ñun ya yow rek yaay ki nga xamne ya nu mëna dimbulé rawati na ci toll way bi nga ne mo lañ toll buñ ko bokkon def yaakar ne suñu borom man nañu djéggal man na fay jëlé yi nga xamne mo fi nek tamit tek itam da sonal doomu adam kon nañ gëna bari la suñu tuub ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne mom suñu borom moko wax ne ko top mala dara ci sa dundu mo xam li wess won la li nga djubluti mom mo ñuy xamal ne man de bis bu nek dina tuub luma téméré yoon kon ki nga xamne topuñ ko dara te mi nga xamne warna tuub bay tuub téméré yoon kon rawati na ñun ñi nga xamne nak xamuñ ci suñu bop dara lolu kon ñu bari lu ñu djeglu lolu di tuub lolu lu am solo la ci suñu dundu la nañ koy bayyi xel bari lu bari yonnati bi suñu borom itam am jele go xamne da ko defal yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ndax xamal ko ne yow de yaangi dund ci sa bi mbugal dina xew ci yenen xet yi ñuy ñu len di labal wala ñi kep so ñi wëlbeuti suuf ci seen kaw neena ko lolu de mom yow yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li feek yaangi dund ci sa biiru xet yi lolu du xew waye nak yëm man na am jamono jo xamne xey do nek dund ci seen ci ñom waye amna leneen lo xamne xuna len ko xamne li feek ñi koy def mbugal yoyé du dal ci ñom modi nañuy tuub kon mu melni tuub lu mat bayyi xel la lu mat di def la rawati na nak jamono yi nga xamne mom lañ tuub motax suñ borom mi nga xamne moy borom mu ngeegal te moy ki nga xamne moy bayyi moy bonuy bal bepp bakkar bo xamne def nañ ko bu fekke nangu nañ ko te fiine am yene duñ ca delu wat dogu itam duñ ca delu wat ci li def ci suñu duddu mom mi nga xamne moy jeugle bakkar yoyu te ndax yeurmane rek la fessé ndax xamna ne ñun ñi doom adamay day ñi nek ci kaw suuf duñ fi tax fi wara taxawé deug
waye nak buñ waxtu wone li fek ñi seen borom di delu ci mom rek bakkar buñ man di def itam man na len ko jéggel man na len ko ñaka top kon mu melni ñi tollu lañ ci jamono jo xamne wax jojé nga xamne da señ fallu dako saxalon ci nopp dooma adama isa yu julé di wax ne nañ sax ci tuup tay sak sarax tay balantu ak mu ñetti baat yo xamne lepp aduna lambonako ndax tuup moy xam di dalu ci sa dom xamne mom rek moma sañ ci mom rek bo man ci yow sak sarax gi tam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mono xamal ne yeen yi nga seen mbokk yi nga xamne da wëddi de su ngeen leen bëggee wutal safara bokku na ci sa yi ngi leen di mënal wutal moy ngeen di leen saraxel ak tay balatu ak itam moy tuup ñaar la ndax ben mu doon togn go xamne sa digeunte ak sa borom la wala mu doon togn go xamne sa digeunte ak doomu adama yi la mom lañuy tuddé ay xox kon nak nañuy tuup suñuy tuup dañuy tay sak sarax tay balonté ak di ñaan suñu borom ko ne ko mom rek mo fi nak mom rek bo man ci ñun loola dana tax li xew lepp ñu mëna am muñu wala mëna am taxaway bo xamne danañ mëna xam nañ ci wara taxawé xam nañ ko wara mëna jallé ndax bu lolu amul di man nañu duñu ci jaxlé go xam ak lo xamné duñu xam muy yam duñu xam luñu ci génné té lolu nak kon suñu borom bam bu duñu gennukaay buñu gennukaay bobé nañ koy bayyi xel té diko def lolu monu mëna tax li nga xamné mom lañuy def suñ borom man nuko jéggel ba yërem nu xamné ay doom adam lañ ñu doyé di yu mat yo xamné mënu dara xajut ci ñun té suñ borom kat ba waxé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam né ko itam li fi ak yaa xéer wi duma leen bugul yu melni dem ya da dal xéer yi jitu won bu ndé jéggul itam duma leen bugul yu mel nga xamné mo ci xéer jitu won wayé nak mo waxaat itam né wala nablu wanakum bi shay'in min al-khawf wal-jaw' wa naqsin min al-amwali wa anfusi wa sabarati wa basir risin kon mu melni lo xamne dana solo doom adama wala lo xamne dana woné ak masadik doom adama du fi jog lola nak man nako dalé ci mbokk mu amone te yaakar ci am ci yaakar suñ borom jëlé ko fi man ko amé ci alal jo amone ci yaakar suñ borom fagagal alal jojé man nako am ci lo xamne yenen yu metti la yo xamne doomu adama xaju dara ndax man di doomu adama waye nak waxtu wone li fek ñi ngi del ci suñu borom di xamne mom rek moy ki sañ mom rek moy ki mat mom mata baye lepp bepp musbe mu xew wala bepp situation bu ñek dañ ko mëna jéggi jall kon nak yalla na suñu borom mi xamne moy borom mu jéggal ñu ngi koy talal suñu loxo diko xamane ñun de ay doomu adama lañ yo xamne man nañu togn lool da toñ yu bari lay doon ta xam nañ ne kenn jéggelé bakkar yi ko dul yow kon nak ñi ngi sakku ci jéggel ñi ngi ndax xam nañ ni yaay jéggela kon bi xam nañ ni yaay borom yërmalé yi rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum wa li zairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام يوم ذي مسقبة يتيما مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة الله أكبر الله أكبر يا الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ووضعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk julit yi ginaaw buñ leen nuyo ci ndigalul señ bi ñu jottal leen bayiko ci mom mbirim ñuy sakku ak ñaan ci mbokk julit yi fi dajé yépp ci kilifa yi nga xamné señ borom dogal nañu bayiko fi ci ayubis gi ñu genn ka ci jiddu cheikh abdul khader khalifa mam cheikh anta salam ak señ khasim makke ak seigne ayta seigne bi wax ne mi ngi sakku ci bokk julit kenn ku ci ne mu jang fatiha ak ayatul kursi yu fukki ak ben teje ko salat salat nabi man yeen len yoll wi yeen wala ci mbole bokk julit yep wala amna mbokk mo xamne da bëgg dugg ci diine ji ta tan barab ngir dugg fi l'islam barab bi di masalikul jinan et señ bi wax na ne julit bu ko man mo tewé ko dana ko tubal fi nam julit yep bu nappé bolé ko isa la ca wara top ci saytu mu top ko ca kon lolu mo yebanti bi bayiko won ci señ bi ñaan gogu fatiha ayatul kursi fukki l'ikhlas ak ben tejé ko salat ala nabi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
in salatan tamhu biha kulla ma sadara minna mimma yukhalifu ridaka waqt wiladatina ila wafatina wa kaffir anna tabi'atina wa duyunana wa kulla ma wajaba alayna laka aw li khalqika ijmalan wa tafsila waqfina biyahihi fi'ala kulli ma la tuhibbuhu wa la tata حتى نلقاك راضين مرضيين آمين يا رب العالمين اللهم بقوة الله تعالى الكريم صلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه والسلام بأهله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وإن حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارحمنا بترك المعاصي كلها ما أبخيتنا أبدا وأن كلف لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سرا وغفرانا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والأفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات من رب العالمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين